أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شكرا président Macky Sall ما من نيو جزيان سن منتخى بشير مباكي خليف جنرال كل موت دي نيو جابوتو سرين توباك يب دي بلان نيو جابوتو سرين بشير مباكي ما من نيو جزيان جابوتو شاك سرين توباك يب di nuyu kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yépp sëñ bi ñi ngi ànd ci délégation bu am solo ñëw fii ci bis bi ñu wàññee ci ministre Maya Sène Camara ministre conseiller Seigneur Mbarak Mbacké chef de mission Barroso ñu ngi ànd ak gouverneur de la région jàpp naa ne fa ñuy mbindeel bu fi ndax bari na lu ñu fi ñëw préfet département de Nioro ak sous préfet Boskoto on a un député Diego Ndiaye Ba au conseiller Barre Ndiaye Mouad Ba directeur général Apolisi donc fii ñoo ak mboolem waa CRD maanaam ñii liggéey ak gouverneur du secte lépp ñuy liggéey ci région de Kaolack sëñ bi dañuy tàmbali suñu kàddu di la ziar sëñ Abdourahmane Fall Tilalla ndax neneen dégg mi ñëw fii ci yoon bi leneen la def lu ko neex ndax gouverneur ma fàkk na la 24 mi pare CRD bi génn la ñëw fii doon waajal ñëw bokk ci porokaan ci nit ñu ñëpp far yàlla moom ko ci yoon bi moo ko soxnaam ak benn xarit ñu la koy ziar bu baax bu baax ndax mën naa mu bëgg a amatul tey nga dem rek fii ci suñu biir. sëñ bi amati naa mbégte lool président Macky Sall yebal ma fii ma jiite délégation bi yebal ma ci sama sëriñ sëriñ Moustapha Bachir suñu wàññeeku ci bésu màggalu poroxaan bii. Sëriñ Moustapha ku rafet ay jëf la ci l'islam lu jiitu ak xilaafaam ndax ku déggaloon ay waajirum la bi ay waajiram demee mu déggaloo nit ay magam topp ci seen ndigal tey jii moo fi Sëriñ Touba wuutu fi waajiram ya ak magam yi mu yore mboolem ndigal yoon mu rek kon lu mu ñu digal yàlla nañu yàlla may ñu nangu ko toppeeku ndax suñu njëriñ rekk la ñuy sant yàlla ci teew bi ñu teewaat fii ci poroxaan ndax maam jaaratullaahi Mariama Ousso radiallahu anha yàlla moo ko tànnal ay maam ak ay waajur yu sell ci meen ak ci géej ñëpp borom bi diine la ñu wax maam Mouhamadou Bousso ñu gëla naan ko Tamara Bousso ma Tamara Bousso moo di waajuram bu góor maam Aïchatu Mbacké ñu naan ko maam Asto Wallo moo waajuram bu jigéen dund na ñu ngi gane àddina monsieur Bédiorof génn àddina fii ci poroxaan dund fanweerkat ak ñett mu tolloo ak dund ak yonentu yàlla Issa alayhisalaam ibnu Mariama waaye
dundugu barkel la te bari ñeñ ndax ba mu fi jégué légui ñu ci téméri at ak doon fukk ak ñett bis bu nekk barkel di gëna doole ak liggéeyam di gëna fay nit ñi di ko gëna sopp boo dellaw ci alquran di nga ko fekk aw këram ci bërëb yu bari yu wute bokk na ca wa inni samaytuha maryama loolu la yàlla waxoon aw këram loolu borom xam-xam yi ne mi ngi tekki ku amul sikk barke boobu moo nekk ci mam Diarra mi mu nekkoon jaamu ko te yàlla bu sell ku yim la woon ku daan joxe ay alalam la woon ci jaamu yàlla yi ku daan defit lépp lu baax lu lislaam digle mam Diarra ko laay Serigne Bassirou Mbacke waa juru Serigne Moustapha nee na jigéen ju baax la jigéen ju fekk la borom diine la woon ku bari woon ay junne la woon ku bari woon ay koor la woon bari woon ay koor nag mooy yemul ci wolawu koor ku manoon na joxe alal ngir yàlla tey nag nit ñi ñi ngi joxe seeni alal ngir yàlla ci moom mam Diarra ku mënoon a topp ndigalu sëriñam lool Serigne Mamoudou Tassale moo tax sëriñam Mamoudou Tassale da ko gëm ba wax ni mam Diarra musuma mer musuma merlo loolu mooy wane ne dafa rafet lu doxinam doxinu sëriñam ba noppi rafetal aw doxinam moo tax lépp lu yàlla di may jigéen ju baax daje na ci mam Diarra yonent yàlla Mohamed sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp jigéen bu nekk ci néegu sëy di muñ di jaamu yàlla di topp sa ndigalu borom kër ba yàlla maye fa ñetti doom mooy nekk sa baaraax sa diggante ak sawar mam Diarra nag loolu lépp dal na ko ndax yàlla mayal na ko ñeenti njaboot Serigne Mamoudou Diarra mag i mag teg ci Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu mam Amy Boulaye ak soxna Fatick Mackey Cheikh Ahmed Bamba wax na ne yàlla jéggal na sama ñaari waajur jéggal na ma it man Cheikh Ahmed Bamba lii rek war naa tax bu Serigne bi wootee ñëpp war a wuyu si rawatina bisu mam Diarra nga xam ne ci moom la lépp dooree fii ñett fan ñu ngay tëjmoon le 8 mars ñu koy tuddee journée buñ jagale jigéen yëpp ci àdduna ñëpp nangu nañu ne mam Diarra rooyu waay ci bépp jigéen Serigne bi àdduna bi fan yi nag yëngatu na ndax am na lu ñu fi ràññee feebar bu bees bu fi dugg si ci àdduna tàmbali Chine ba ci démb dugg si na Sénégal muy feebar bu doy waar ñu koy tuddee coronavirus wala COVID-19 lu tax mu doy waar ndax dafay loo xam ne lii mën na laa dal mu toog ci nekk ci sa yaramam diir doo ko xam te diggante boobu mu nekk sa yaram mën nga wàll keneen koo xam ne kii
xamul ko xamul loko feebar boobu nuyoo joxante loxo ñàkk bu jaxasoo sir yi yu jaxasoo loolu yëpp daf koy véhiculer. Moo tax ñuy wax sénégalais yi ñu bàyyi ci xel ndax feebar boo xam ne bii mënuloo ko gàttandoo ndax ñàkk bu koy jare amul garab bu bëri sax génne ñu ko laaxu ko rek moo fi nekk bu yàlla def jàmm ku nekk gis nga sa kër nga war ci bàyyi xel. ñuy sàkku ci askan wi ñu bàyyi xel ci lépp lu ñuy def ndax suñu borom mosul ñu ci feebar boobu ginnaaw bi ñu waxee sëriñ bi mu ñaanal ñu ci ñaanal ci réew mi ñu mucc. Sëriñ bi président Macky Sall mi ngi fegal yi kulëre ak sëriñ mu ndoxa yaakaar bi mu am ci moom moo tax mu delluwaat ne na ko ñaanal yàlla may ko li nga xam ne lii sumb na ko ci réew mi mu doxal ko ak sagoo yeggale lépp luy yéene ci réew mi gannaaw nañ ko ñaanalee woon daawa ba yàlla may ko mu jotaat ci réew mi ñaanam musta jóg ci président musta jóge ci réew mi. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm man ak ñi maa ngal di leen baalu ak te di leen baalu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.